من الصلبة والنور والتفريج والإفلاح والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ذوي الوفاق وعلى من تبعه بإحسان في جملة الآفاق. أما بعد، فهذا اليوم يوم مبارك ولنا فيه شيء لم نشارك، فحمد الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه للمنتهى عليه السلام بجاه مقتفيه. فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وعتق بفضل من جاد بفتح رق، فمن سكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يسر بكل ما من خير يستفيه. فاطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى خيره، فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى خيركم ضيره، وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة الإنسان، فإنه يغفر لكم ويكفو إلى خيركم ذوي الطغيان، وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع، فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الإجماع بجاه الخطوات المردية. صلى الله عليه بآله وصحبه ذن أرضية. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شيء في ملكه ولم يكن له ولي من الذل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ni yéen la yàlla dajale fii tey ci bis bii ñu nekk muy bisu feet di bis boo xam ni bis la bu suñu sang ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon ne woon ca maamam ja di Seyda Ibrahim Xalilullah. sunu borom digaloon ko mu roy diine yonent yàlla Ibrahim. yàlla nag yonent yi mu fi wàcce li ko dale ci aadama ba ci Muhammad mi ci mujj ñoom ñëpp ñoo bokkan jënn diine ju ñu woote muy diine islam. woote ni nag ñoo wute waaye ñoo bokkal lu doon wutee. kookee nag di Muhammad moomu yàlla digal ko bis bii mu roy ci Ibrahim muy sunna, waaye mu nekk sunna mu akkada, sunna suñu feddli soo xam ne bépp jullit bu ko man nanga ko def, ku ko mënul nag wàcc na la. waaye mbokk yi, fi ñu jëmee suñu xutba tey dañ koy jëmale ci yii xew ci jamono ak jullit yi ak dëkk bi ñu nekk muy Touba ak murit yi ak politiciens yi. liñ ci njëkke mbokk yi mooy nun jullit yi na ngeen war a mel. mbokk yi ndax ñun ay jullit lañ war dañ koy mbubboo. alquranu karim arab yi dañoo ñëw ni qaalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. dañoo ñëw ni ko yow Muhammad day ñun day gëm nañ yàlla. Muhammad ni leen déedéet, nee leen dugg nañ ci lislaam waaye gëm yàlla yombul. waaye nag foofa lañ toll. mbokk yi, jullit boo xam ni rëgal lool rek riba, jullit boo xam ni ba ñu ta rey nit, jullit boo xam ni rëgalu la njaaloo, jullit boo xam ni lépp lu mu yaakaar ni bu ca dugalee loxoom gañe ca, xool lu ca dagan xool lu ca aram ak nu mu ca mën a gañee rek. mbokk yi boobu jullit war naa xool ak boppam. mbokk yi, ak jullit dafa war a am lu mu wuute ak keneen ku dul ab jullit. loolu nag mooy tax ëllëg li ñu bëgg ci kanam suñu borom subhanahu wa taala yonent bi salaata mën noo puukaréew, ndax moo waxan ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. yéen kët yéen sama xeet yéen ngeen gi xeet. bi mu ko waxee ñëpp dañoo kontaan. mu ni déet taxaw leen, li tax ma wax leen loolu mooy ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar. su fekkee daal yéen a ngi digle lu baax li tere lu bon, yéen a gën ci xeet yi, waaye su ñu ko deful ñëpp a leen gën. kon nag nañ xool fi ñu war a teg suñu tànk. mbokk yi, ñun jullit yi, jullit war a xas mbokkum jullitam. alxuraan waxat nañu ko noonu bu benn kuréel beeru fee di reetaan beneen kuréel, ndax yàlla rek xam ko gën. jamono ji nag bari na loo xam ni ñàkk gëm yàlla rek ko waral. ndax nit ki dalay wan ni la maa la gën, ndax maa la ëpp ay mbee, maa la ëpp alal, maa la dàqale nangam, maa la gën la nangam, ba ciy tiitaroo sax ay juddu. te kenn lépp juddoom tuutul nag, ndax ñun ñëpp ci aadama lañ jóge te aadama moom mu jóge ci suuf.
kon képp koo fi tiitaroo maamam képp kuy tiitaroo maamam na la leer ni ak fu maamam ma di nekk fu mën a dëkk yéen a bokk benn maam rek ndax ñun ñëpp suñu maam aadama la kon nanu bàyyi tiitaroo ci ay maam ak tiitaroo ci ak juddu ak tiitaroo ci xam-xam ak tiitaroo ci wilaaya ak tiitaroo ci nangam ak nangam lu ci waaye def lay sell te yàlla tax mbokk yi nañu xam ne ay jullit lañ buñ paree ci loolu nag dëkk bii di Touba mbokk yi nañu xool li tax Sëriñ Touba santet ko Sëriñ Touba yi lépp lu waaye def ci dëkk bi yaa ko fi jéggi si waaye moom daara la ko def boo yëree Matlabul Fawzayni li ci ëpp daar yi rek la ci wax na nga def sama kër gi na nga def sama dëkk bi muy dëkku alquran waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga def sama dëkk bii di Touba muy dëkku xam-xam dëkku expérience dëkk boo xam ni daf fiy balloo ay géeji xam-xam fu waaye mën na nekk ci àdduna am lu la jaaxal boo ñëwee Touba ñu rek sa problème ci xam-xam loolu la ñaanal suñu borom léegi nag li xew ci dëkk bi doy na waar liñ ciy jiital nag mooy ñi nga xam ni ñoom lañuy woo ay kilifa yi diine ñu ni tudd Sëriñ Touba nañu xam ne Sëriñ Touba nekkutoon ci fo nekkutoon ci caaxaan nekkutoon ci nguur Sëriñ Touba sayxu tarbiya la woon sayxu taalim la woon sayxu tarxiya la woon képp ku mu sa réer ak lu sa réer metti metti boo nee jàkk Sëriñ Touba bu la tarbiya ay waxtu wala mu tarbiya la ay weer wala mu tarbiya ay at boo demee fa say mbokk yaa fay gën mbokk yi ñi nga xam ne ñoom lañu tudd Sëriñ Touba ñu bari ci ñoom nekkatuñ ci li Seexul Xadiim nekkoon ay bee lañu xëccoo alal lañu xëccoo gëmatuñu yàlla dëgg-dëgg gëm Sëriñ Touba mi ñu tudd sax ñoom dañ koy mbubboo bari waa na fi taaliba yoo xam ne ñoo gën seen sëriñ am na fi ay taaliba yu bari yoo xam ne ñoo gën seen sëriñ loolu nag nañu ko wax kenn gënu fi kenn Mbàkke bi nga xamee ni Sëriñ Touba ñëwul jamono moo ak sant yëpp a yeman rek Mbàkke sant yëpp a yeman bi Sëriñ Touba ñëwee jamono la Mbàkke gën a kawee ñëpp loolu nañ ko bàyyi xel ku ne ni maa la gënu la sunu borom a ko wax ci alquran inna akramakum indallahi atqaakum Sëriñ Touba daal mooy ki nga xam ne mënuñu koo fay mënuñu koo delloo njukkal lu nu jéem mënuñ ci dara waaye nag képp ku man di doon bu leen wooyee jëmaleen ci lu dul lu neex yàlla lànk leen nañu dëgmal yàlla mbokk yi nañu jëm ci yàlla ñii ñu wooye ay sëriñ di leen tudd Sëriñ Touba Sëriñ Touba wax na ko ci Matlabul ci xasiidaam gi ñuy wax Masaalikul Jinaan noonu na fa jullum fuquux nee na sëriñ sii ngay gis ñi ci ëpp ay firi kàpp dong lan nun fexe ba dara képp téye la rek lañ bëgg Sëriñ Touba xamal na luy ñëw xam li passé suñu borom xamal ko ay jamono nañu xam ni kon jamono ji nekk jamono ju mat a tee la Sëriñ Touba nag noonu na ku gis loo séen muy weex nga teg ko lu baax nee na yaa ngay juum ndax kat fee ñu demee toilette Sëriñ Touba ne daa yox tàll te taxul mu gën nee na te kuy gis loo gis mu ron nga teg koo miskit di nga musa far dara sax ko yàbbi ko loolu nag ab jàngat la sëriñ si gënuñu ñu dañoo bàyyi suñ këri nday bàyyi suñ këri baay ñëw dëkk ak ñoom ngir jëmi Seexul Xadiim nañu teg ci yoon wu leer nañ teg ci loolu li saabu set ci teg na ci li Sëriñ Touba doon jàngale ku ko ci mënul nga ne ko fa ñukk te dem ci li Seexul Xadiim doon jàngale waxal na ne bu ngeen ma gisatul na ngeen jàpp sama xasida yi jàpp sama doom yi jàpp sama jumaa ji te itam waxal ne ci Masaalikul Jinaan gii ma lay wax lii may wax nag bu kenn ni la Mbay Njaay wax Sëriñ Touba ko wax ci Masaalikul Jinaan moo ni booy wut ab sëriñ na nga ko tànn wax tabiri rijaala qabla soxba laa saay xumran aw saa rëxba neen ab sëriñ na nga koy tànn xool ay jikkoom xool ay qualité am xool nan la mel ci yàlla nga doog koo jox sa bopp waaye bari na ko ba star yi sax ngay gis star yi ñoom bu di jébbalu sëriñ bu am ay kër yu rafet la ñuy jébbalu sëriñ bu am oto yu rafet ngir yow sa xarit sax rus nga présenté ko sa sëriñ mu nekk ci néegu ñax pourquoi Sëriñ Tuubaa fu mu nekk ñëw néegu ñax Cheikh Maodo Fada fu mu nekk fu du ci néegu ñax sëñ Modou Sa ak mboolem maam Thierno borom Daaru Muxti ak sëñ Massamba borom Gaawaan fu nekkal fu du ci néegi ñax mbokk yi nañu xam ni Sëriñ Tuubaa mii ñu yaakaar foluwul ànd ak koy fo yii nag yu bari yu ni politique rek la xam nañ lépp nitug diine nag bu dee bu nuru ak nitug àdduna war naa seet boppam ba ci xar yi ngay gis yenn ci kilifa yi di ko joxe doo gis mukk ñu dem ba ci sanjaani wala ñu dem ba ci ku néew doole koo xam ne leer na ko yor nag njaboot soxla na am xar ñu yokk ko déedéet ñu ngi jël seeni xar yu jël ay 300000 ay 500000 ay nangam mille ñu yónnee ab journaliste boo xam ne mën naa jënd juróomi xar wala juróom-ñaari xar yoo xam benn bu ne mën naa jël 1 million wala ñu yónnee ko ni koo xam nitu àddina koo xam tekkiwul dara te say taalibe yi nga xam ni ñoo àndal sa baay démb damay faral di wax ni magi taalibe yi nga xam ñoo àndal
ñu ànd ak sëriñ si te 1900 am nañu fekk 1900 magi taalibe yi ànd ak sëriñ bi 1900 ñooñee am na ñoo xam ne tey bu ñu faatoo wàcc ab liggéey ña wut seen bàyyi nga xam ne ñoom ñooy sëriñ sa doon woon seen i bàyyi duñ fay dem sax dañ fay yeble koo xam ne lu mu mës a jur jox na la ko lu mu mës a bàyyi jox na la ko wàcc ab liggéey nga lànk toog sa kër di yónni ko xamul dara ci diine pourquoi te duñ ko wax ñoom ñooy ñan nañ leen wax dëgg te yàlla tax mbokk yi lii ñu gis Tuubaa xamatuñ ko ab sëriñ la xam ne sëriñ la boo ko ne jàkk xam ngeen ni sëñ Saliou Bakary boo ko mosaa di jàkk sagal lépp ci yàlla ak loo doyadi loo ñàkk nga ab cër ci yàlla boo nee jàkk sëñ Saliou sagal lépp ci yàlla ab sëriñ nag noonu lay mel sayxu tarqiya nga xam ne toog ne tooga moom da lay yëgal ci yàlla subhanahu wa taala waaye yii ñu gis si jamono xamuñu ko ay tappale ay dóor mart sëriñ bi dem bay dóor mart lan moo mën a tax mun ñu wax ci li ñuy doxale ñoom sëriñ si yow fu doon yooyu mokk alxuraan boo bëgg léegi sëñ mu taxaa doo ko gis ministère bu tekkiwul dara mën nañ koo jiiñ lu ne bu bëgg gis sëñ mu taxaa bu ñëwee yóbbul ko mu tuy pourquoi sëriñ Tuubaa mag ñi nee na ci njaareem buñ ko musaa bëgg a gis mu tëju ba namm ko dañuy xool ku andi doomam ji mokk alxuraan nee na buñ gisee xale bu ñëw ñu ne kii daa mokk alxuraan ñu ma ko andi sëñ bi mag ñëpp li mag ñi di rëy sëñ Tuubaa dañuy lafu ci ginnaaw xale boobu ndax danaa du tëju force mu tijji buñ ko yëgloo ni ko daa ko mokk alxuraan sëñ bi daal di tijji daal di yëkkati kooku bu dee comme atta da ko yëkkati teg ci kawam mag ñi bari waa na ñoo xam ne daa gis a sëriñ Tuubaa ci donga bu mokk alxuraan yow mi mokk alxuraan ak yor daara nekk ci lislaam di yëngu doo gis sëñ mu taxa ñi nga xam ne nag sëñ bi ñëw tekkiwul dara nekk ay musicien ñii di ay mbëri lamb ñii di nangam ak nangam loolu nag dara sëñ mu taxaa liw ci waaye nag waxtu bu yéete mun abaa bi maa ñeneen ci bunt yi ñooñu ñooy gàllankoor li ci daara yi ak li ci yàlla yeeg ñu baax ñi di dugal fokkat yi ndax lan fi la seen poste diine loolu nag nañ ko wax fii ñun gëmuñu ku lu Seexul Xadim Sëriñ Tuubaa dong la ñu gëm bu kareem koo mën a doon masaali fiq Sëriñ Tuubaa daal lañ xamul nu ñu koy def moo war mën a régler àddina mooy solution moo Seexul Xadim kon nag sëriñ si nag xam fii teg seen tànk bu ñu jógee sëriñ si ñun murid nañu xool li ñuy doxal ci dëkk bi di Touba mbokk yi xool leen lu ma dëggul weer ñu agressé fi lu mat ñetti nit yow dégg ngeen kii ñu raayal fii ci gaar bu mag te am na benn paa bu njëkk agressé avant ñu ray kooku paa bu daa mujj faatu ñu teg ci ay fan yu néew ñu ray waa jooju xale bu ndaw boobu di yoon yaakaari ay waa juróom ñu ray ko ci gaar bu mag ñu naa déete waay ngeen dégg Abdourahmane Mbacké ray ndaw sa fële ci xayra fan yi la déggee ko ñëpp ak na mu demee kon nag mbokk yi dëkk boo xam Sëriñ Tuubaa noonu wa maskani sallim minal fujaari wa nun ala ahli bi maa il jaari sama dëkk bi képp kuy kàccoor képp kuy wëyu képp kuy vagabond képp kuy bandi yow yàlla nañ ko génne Tuubaa mu génn Tuubaa waaye nag saayir sa gat sàmm ko ñun képp la war du yàlla du yonent du waa ahlu badar Tuubaa saayir si ñoo ko war a sàmm baatim Sëriñ Tuubaa ko téye ci loxoom waaye saayir si nag ñun ñoo war a kuy def lu bon ñu teel laa génne moo ma ni saayir sa sàmm ko ñun képp la war du yàlla du yonent du waa ahlu badar mbokk yi kon nan xool lii dëkk Tuubaa nit mën na fee defaroo ba faw waaye nit mën na fee yàq ba faw kon nañ ko xam bu baax a baax a baax li nga dawul dégg ci dëkk yi da ngay rus démb rek wax naa ko benn waay ma ne ko fu mu toll sax da ngay rus da ngay am kers ci dëkk Touba dëkk boo xam ne mooy yaakaari Sénégal di yaakaari Afrique di yaakaari àddina borom kooku bi ñu waxee dañuy Touba rek lañ gis benn dëkk boo xam ne ni mu sosoo ba fi mu toll mu des fee jaamu xërëm xaramay ni sari fay ni nga xam ne mooy Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara nga xam ne fa la gën ngi mi def dëkk muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jaamu nañ fa ay xërëm looy def nañ ko fa waaye Touba wax na ni bokkul ci Kajoor bokkul ci Bawol bokkul ci Saalum bokkul ci fenn bokkul ci Njàmbur ñoom ñëpp fi digaloo fi la Sëñ Touba sanc wax na ni sax kenn mësu koo yilif dëkk bii kenn mësu koo yilif xamuñu ko ci histoire dëkk bu mel noonu Sëñ Touba sonn ci sonn koo xam ne bëggan ko lool am fi juróom-ñaari at képp ñu génne ko mu am ci loxoy tubaab bi ay at yi at mënuñu ko indiwaat Touba te nee na li ma bëgg a lekk mooy dëkk Touba ñu xañ ko dëkk Touba dong la mos a bëgg ñu xañ ko jëga bu saa gi ku jóge Touba day tàqale ko sagoon day bàyyi ñëpp wax ak kooka bi mu nekkee njaarim bu ko ne diw mee rek Touba la jóge day bàyyi ñëpp wax ak kooka ana sama dëkk ba waaw nu mu def nag noonu la daa def da koo bëgg amul ci woon sago waaye dafa bokk ci nattu yi léegi nag nga nekk fu loo neex def
am na fi nekk ñoo xam bis fi yàlla sàkk ñu tëral jigéen ñu tëkkul am na fi nekk ñoo xam bis saa sàkk ñu tox ba doyal am ñoo xam bis saa sàkk ñu naan sàngara am ñoo xam saa sàkk te naa Tuubaa laa rek ak sëñ Tuubaa laa yaakaar xam nga du ko dëgg yaakaaru Seexul Xadiim sëñ Tuubaa ko yaakaar doo fo Sëriñ Tuubaa doxu ci jaaxaan Sëriñ Tuubaa doxu ci tappale Sëriñ Tuubaa ëllëg ba xëy akbar day am ñoo xam duñ ko gis nee na am na ñoo xam ne danaa leen sëlbu am na ñoo xam ne danaa leen yëlbu am na ñoo xam ne danaa leen yóbbu àgg fa boo leen rabbu mbokk yi nanu bàyyi caaxaan ak tappale yi ñun murid nan xam ne ñooy ñan nan xam dëkk biir Tuubaa mooy jot na ormal am yéen sunuy noonu taxaw di nu ŋaañi saa su ne bu ngeen yëree TikTok bii bu ngeen yëree internet yow Tuubaa rek lay bëgg ko tudd luñ fexe ba saamu der boobu xanaa ñun lànk ñun ñëpp console ba suñu loxo boo waxee ñu dëkk bi am na kilifa gan kilifa gi nekk mag la lim man bëriwut fu mu toll nii ndax demut dikkut ñun ñoo ko mën a demal ñoo ko mën a dikkal ñoo ko mën a wax kenn ku ne koñ ba nga nekk fa sa kilifa bopp loo jaaxal nga doog a dem ci kilifa gu mag ga mbokk yi nañu xam ormay Touba nañu ko xam bu baax a baax a baax mbokk yi ginnaaw loolu ñu dem ci politiciens yi ndax waxtu waa ngi bëgg naa politiciens yi moomu ñunu gënu ñunu ëpp ñunu ak juddu yàlla mooy tànn nguur jox ko neex sunu waroon ak ci alxuraan allahumma maalikal mulk nguur yàllaa ko moom moo koy tànn jox ko neex waaye nag bu la ko joxee war ngaa tiit ndax yàlla bi mu ne maa joxe nguur dañ ne ko tension mooy loo xam ne ko nit ci ma ngi mel ni pusa boo jaman ci wëñ goo dugal ci pusa te fasoo ko yàlla ne nguur moo koy jëlee ci yow day jékki-jékki rek mën ko nu seet bu la koy jox rek dañ lay tàcc waaye ne moo koy jëlee ci yow day jékki danay jaaxal sax yow mi nga xam day jóg sa loxo ndax nee na ma koy nocc doo ko yëg politiciens yi nag président daa dugg laaj ci njiital nee naa ko bañuñu la eeruñu la xasuñu la ndax sañ ñoo xas ab julit te nee nga julit nga waaye nag fan la séenoon ak fa nga daanoo daa bokkut président kenn du la ni jëfoo waaye fa nga war na jëfe dañ faa jëfewut mbokk yi xam ngeen ni ñiy toog fii ak ñi ñuy dégg ñëpp ci àdduna bi ay boroom kër lañ xool leen dund bi tay ni mu seere bu ñu bëggee dugg ci tappale ak i daxa sa nga ndang dan naan corona ko fi indi ak xeexu Ukraine kañ la xeex bi daa matagul ñaari weer ñu ni bëgg a rey xeexu Ukraine kañ la Sénégal kilo suukar kañ ngeen mujj a gis mu jar 500 waxuma leen 500 rek toujours 500 yi moom ak lu mën a wàññi ko ci bàyyi muy 600 yi litre diw noonu kilo ceeb noonu borom kër yi buñ ko waxee buñ ko waxul ña ngi dee képp ku ni réew mi neex na rek ab dépasseur la réew mi ku wax dëgg te xam ne dëgg rek ngay wax xam ne réew mi Sénégal naqari na moo ne réew moo xam ne am nañ pétrole am nañ diamant am nañ fer am nañ phosphore am nañ gaz yii yëpp ak Sénégal billahi réew tubaab yi amuñu ko réew mi bu fekkee ne tubaab yi ko moom day mel ni panaan ñu jël lépp jaay ko tubaab yi di ñu naqaral xam ngeen biig ci guddi la campagne bi ubbi nga gis ñu jël ay milliards ak millions di ko tasaare ci askan wi sa loolu kat yaa ko moom maa ko moom Serigne Diom yee ko moom kenn ku ne am ko ci wàll ñu tasaare ko ci àll bi loolu nag président jéggaluñu la ko baaluñu la ko xam nga askan wi sonne yaa duggoon ci nit ñi laaj yi seeni kàddu ba jox la ko nga noonu su ma toogee dinaa leen wàññi dund bi dinaa leen jàppale dinaa leen jox ay emploi ngir mën a liggéey defoo ci dara nag loolu sant ñu la ci gërëmu la ci président Macky Sall waaye itam yéen opposition bi bu leen taal réew mi di Sénégal fi la suñu baay dëkk fi la suñu maam dëkk fi la juddoo fu la suñu doom juddoo te fi la suñu sët nar juddoo ëllëg incha allah rabi suñu borom bu ñuy laaj dañ ko laaj Sénégal la dëkkoon kon nañu sàmm Sénégal nañu xool réew mi bu ñu politiciens yi tax ñu jaxasoo ba rayante suñu biir dara jëru ko su ko defee itam yéen yoo xam ni yéen la yàlla mën a gan ngeen ay borom yi alal rikk waay allazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillah kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabila wa fi kulli sunbatin mi'atu habba lu yàlla wax ci alquran yéen yoo xam yàlla mën na leen gan ngeen jël seen alal dépassé ko ci yoonu yàlla nee na ma ngi mel ni asamaan si sebbi nga jël wenn fepp ji ko fepp wooyee meññi téeméeri gub juróom-ñaar fukki beer bu nekk mu meññi téeméeri fepp mbokki loolu barkeel la de yàlla moo mën a barkeelal mu ne ku jël sa alal ci yoon yàlla noonu la yàlla fayee dafa wax sax te mu jëtul aaya ba ni wallaahu yudaa'ifu liman yashaa yàlla koy ful lu ko neexa sax
nu ko neex sax lay mujj ful ko te fulu bi yàlla bokkul fulu doomu aadama borom alal yi nag lànk ñoom itam gis néew ji doole yi war leen a jàppale da ngay gis dëgg dëkk borom alal joo xam mën na lu ne ci àdduna ba ci tabaski yu ñàkk am na koo xam ne mën na laa jëndal xar jëndal sa mbokk xar jëndal kaneen ak kaneen xar te da ko wàññi dara waaye day jënd ab xar dem jox ko sëriñam ba nga xam ne am na nangami xar bu ma kenn nag sëriñ Tuubaa kenn gënu maa gëm Seexul Xadim ndax saa yu ma xëyee guddeeg bëccëg ñi ma xam ku ci mel sëñ Jaam Saal mi xam na ma li may njëkk a yor sama téléphone mooy kan moo tudd Touba ci lu dul noonu ma tontu la te du ma la tontu ni dama koy tontu dugub ci internet ñëpp mën koo dégg kon Seexul Xadim nañu nooyee waaye ku nekk ci lu dëgg dee la ko wax borom alal yi dimbalante te yàlla tax seen alal ji yàlla nee na képp ko am alal moo xam xaalis la moo xam lu mën doon wala ay bien nga téye ko di ko nëbbu yàlla nee na ëllëg alal jooju la ñuy jëm aw feer na alal ja bayroo rek yàlla nee noonu laa def aw feer tol noonu tàngal ko saaro ba mu tàng ñu koy passé sa ginnaaw bi ak sa biir bi ak sa wet yi alxuraan da ko wax de fattu ko ajibaa bu mu la wax nee dana koy tàngal ci seen wet ya ak seen biir ya ak seen ginnaaw ya alal joo dencati soxla joxoo ko ngir yàlla tax borom alal nag joxewul te yàlla tax ci seen biir la ñuy joxente bu ko defee néew juróom ñoo nar a dee borom alal yi génn la si alal jox te yàlla tax dee gaa ngi nii di ñëw yàggatul kenn ci ñu ko gis sama yi baay amut kenn ku ci gis sama yi baay amut dee gaa ngi nii yow bu la leerali te 1900 nga bokk xam nga ni fu mu toll nii lu gàtt am nga fa reeraat ku bokk te 1900 ci ñu gën a doon gone laax lu gàtt am nga fa reeraat da lay léegi 2030 moom xam nga ñu ngi ci leen 2000 la 2000 ñu ngi ci leen 2000 3000 laa kenn ko fekk ñun ñii kenn ko ci fekk 3000 amut dafa jigéen dee daa gaaw kan moo ci fekk 3000 ñu ngi ci leen 2000 keroog ba nga gisee leen 2000 ñu dugg ca muy jamonoy laay waat boobu waroon ngaa tiit te xam ne moo fekk 3000 kenn ku ci fekk 3000 ci ñun amul day nit rek a fi ne kon nañu dellu ci yàlla nañu ragal yàlla nañu jox yàlla li mu moom dimbali néew doole ci yàlla tax nit ñi sonn nan askan wi sonn nan di jaajëfal baax a baax nag kilifa gi nga xam ne moo taxawal bis fii ñu koy defee fii fi barab bi nga xam ni da koo def te yàlla rek tax muy Serigne Jaam Sall ñoo ngi koy sant baax a baax ci lii mu def liggéeyal yàlla la yàlla dafa yaatu yàlla xëtul ñii naa ku xat yaa xat waaye yàlla xëtul yàlla daa yaatu kon sëñ Jaam ñu ngi lay jaajëfal baax ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal taxawaay bi yàgg ñu ngi lay ñaanal baax a baax taxawaay bi yàgg yàlla guddal fan wi bari wërsëg wi wéral njaboot gi ak kër yi ba li nga yéene ci lislaam lépp yàlla mën la koo defal sant na la gërëm na la liggéey bi rafet na taxawaay bi rafet na lu toll nii ko defal yàlla def nga lu rëy ku ko defal yàlla def nga lu rëy ndax am na ñoo xam ba ñu amee seeni terrain dañu koo def ci àddina te leer na ma ne am na ñoo xam ñoo la ko ëppale kat bari na ñoo xam ne fii boo xoolee fii ñu ngi fi 10 terrain wala 30 terrain benn lañ joxul yàlla nga wax dëgg te rek tax 10 terrain wala 30 terrain joxuñ ci benn yàlla nga jël terrain bi jox ko yàlla bii ci wet gi ki ko moom man sama xarit la nga man sëñ bay terrain bi daa ko bëgg ba boole la ak moom nga jënd ko ni ma ci jàkka ji lay bokk incha allah rabbi mu doon daara wala mu kiiwaat jàkka ji bokk fas yéene mu ko boole sama këru bopp ma ngi nii nga xam ne téeméeri juróom lu topp la ko jënde kon loolu liggéeyal yàlla la kon nag lay ñaanal kër sama fan yàgg ku def lu baax na am lu baax ku def leneen am leneen yi jaaful baax a baax kilifa yi Mbàkke fi teew yëpp nag Sëriñ Sidi Mbàkke ñu ngi koy jaajëfal ak Cheikh Abdou Ahad ak mboolem mi fi teew rek ci ay kilifa ak fu mën a bàyyi ko ñu ngi leen jaajëfal di jaajëfal fii ñu nekk ñëpp mbokk yi askan wi muy Touba Mbobari man nag daanaka Firdawsi laa koy faral di wooye ndax dama lay sàkku turi Sëriñ Touba doon dina ko wooye dëkk bi tur yu neex yu am solo yooyu nga xam ne ëllëg ci àjjana la nekk moo tax man ku ma xam Oustaz Mbaye Dia Touba Firdawsi nga ma xamee moo tax Firdawsi laa koy wooye waaye ñu ngi jaajëfal ñi fi nekk ñëpp nag bàyyiwuñu kenn mbokk yeeg dëkkandoo yeeg am di jàmm yeeg képp koo xam dagg si te ñëw ci bis bi ñu ngi lay jaajëfal te di leen boor ak yéen ñëpp nag lu fi jub sunu borom la neex lu fi dëng matay doomu aadama jublu ñoo xas kenn ndax gënuñu kenn ëpp ñu kenn xam-xam waaye nag la Sëñ Tuubaa doon bëgg la ñuy bëgg ba faaw lam doon bañ la ñuy bañ ba faaw fii ñu dëgg man itam amul kenn kuñ ci seet ku dul Seexul Xadim kum doon ku dul Sëriñ Tuubaa bu la neex xamal nga doo bàyyi tey loolu yàgg naa ko wax ku dul Sëriñ Tuubaa boo ñu bàyyee tey duñu wàññi dara Sëriñ Tuubaa képp lay xam ne mooy ki ñu amul ku dul moom lañu yaakaar àddina moom lañu yaakaar àllaaxira mooy suñu lépp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu képp koo xam nag man nga ànd ak imaam nga def fekkam ray ku ko mënut nga xaar ba imaam rey moom leer na rey na nga rey bu imaam amee ngàtt pour indi ab xaram wasalaamaaleykum
bismillahi mina shaytaani rajiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci borom ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci tam-tam te di leen baal wax te di leen baal ak ci jëmm Xaadimu Rasulillah. waaw jërëjëf Oustaz Mbaye Ndiaye ma leeral ci tuuti rek li tax ñu yëkkati barab bi def Oustaz Mbaye Ndiaye mi imam ñu ne ak dëgg la ñoo ñor te ku dëgg it sa lépp dañoo ñor te gis nañ ci moom ak dëgg boo xam ne li mu bëgg a wax ci suñu borom tabaaraka wa taala ak li mu bëgg a wax ci suñu bi dara mënta tee wax ko kenn mënta tee wax ko te loolu moo di julit loolu moo di taalibe kon ñoo ko ci sant ñaan yàlla sàmm ko te aar ko ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp teew ci barab bii ak ñi amoon bas ba teew fi te mu ñu fee teew ñëpp ñoo leen sant barab bi daal la ñu xam ne barab bu amee du ñàkk aw tur waaye sëriñ daal moomut barab bi barabu suñu borom tabaaraka wa taala la mag yéen doon nga ci am su ëllëgee damay faatu bàyyi ko fi bu boobaa yéen a fii def yéen a fii julee ko fi fekk kon ngeen jàpp ne barab bi kenn ku ci def nga xam ne sa barab la man ba ma ko yëkkatee jox ko suñu borom laa ci génne sama xel génne sama lépp xanaa lu ma am def ci waaye tur yi sax su ma sañoon kenn du ne barab sëñ daal daa doon ne aw tudd ma ñàkk beneen bi ci def nañu bàyyi xel suñu borom tabaaraka wa taala bàyyi xel ko ci sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax ndax sëñ Tuubaa nee na ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir suuf bu ngeen laajoon li mu bëgg mooy dellu si waat jamono ana lan lañ fi soxla jëf fii doonte kon aw yiw la doonte kon asitaala ngir buñ delloo mu ma leen jëriñ kon ñun ñuy dund nga xam ne da leen di fekk tey àddina amul solo am na solo mooy nga jëf loo xam ne gën a jëmul tey boo demee mu laa jëriñ ñu jéem a góorgóorlu ci ndaw yi ndax ndaw yi ñooy ëllëg xel yi nañ leen yar nañ leen jàngal nañ leen wax ñoom ñooy kan nit ki da koy xamal li mu doon ba nga xam ne bu ëllëgee fu mu dem li mu bëgg a jàllale mën ko jàllale te noonu mag ñi wéy nañu gone ci def nit ki nag bu bëggee bu laalee deram doomam teg fa deram da koy tarbiya teg ko ci yoon siraatal mustaqim waaye jur sa doom mu nekk xele bu ndaw nga bàyyi ko mu nekk ci sareet yi bàyyi ko mu nekk ci mbedd yi ba bu ëllëgee nga jóge fi nag bu la bëggoon a ñaanal sax du xam ne may ñaanal ëllëg doom jooju sax mën naa dem ba lay yow ëllëg yow ma xiyam yey la ndax doom dafa am àq yoo xam ne ko sëq ak diggante waajuram wutal ko tuddal ko tur yiw sàkku ndeyam fa ko war a sàkkoo jàngal ko alxuraan yar ko yarab diine loolu nag xale bi da ci reew waajuram te xale bi nag mën na ci reew waajuram ëllëg yow ma xiyam ba yey ko ba safara yey ko kon nag loolu nañ ko mosu te nañ góorgóorlu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh xam naa xel lay fukki sëriñ Sidi Mbacke ak sëriñ Sidi Mbacke teew nañ ci jotaay bi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax te di leen gëmmoo defal baax a baax wax ak kilifa yi teew yëpp rek loolu la